jox ko. Anta Seck. ñu mel ko daal. léegi foofu moo Seck. waaw lu dul. lu Anta Seck ne. alamaan bi laay calculé bala moo awa ndoom moo fi am fan ndoom moo fi am alamaan ak awa fay. waaw ku nekk 1000 francs ñoom ñaar. waaw muy 2000. waaw léegi avant nag. alamaan lay fay ba pare. waaw dugalal naa leen ko. dugal na alamaan bi ba pare. waaw kon ñu rappel. rappel rek ñoom ñaar rek ñoo fi am fan ndoom. gée asfel ko. asfel alamaan bi ñëw na. Mama Africa. ñëw na. Anta Seck. ñëw na. Marème. ñëw na. man kii awa yi. Betty. yaakaar naa ne amatuma fi borom man amatuma fi borom. déedéet. li nga fi amoon effacé nañ ko fay nga ko. waaw dégg nga. waaw ñëw. ku des. Asufa. Asufa. Asufa la ñu ko def. ñëw na bàyyi ñëwaat alamaan kii yàq. nen na saw. nen na saw. nen na saw ñëw na. awa 1. ana awa. awa ñëw na. ñëw na. awa 2. damaa tëj. awa 2. awa 2 ñëw na. bala mañ sax. abi maani. abi maani ñëw na. abi maani ñëw na. kii yaa somo. naxtam la ak Ngoné waaye Ngoné nag dafa sibu dafa feebar moo tax ñëw nee na daa feebar. alamaan bi paase. Fandom. aw fay. ñoom ñaar ñoo fi am alamaan seen alamaan yi nii. Fandom ak aw fay. waaw nga delloo ko. est-ce que ñoom ñaar la ngeen amee. ñoom ñaar la waaye ñoom ñaar. mun ngaa rafet. rafet. bien as léegi seen alamaan baa ngi nii dégg nga. donc alamaan bi. Mama Africa. dugg na. Anta Seck. dugg na. Mareetu. waaw dugg na. Nene Saw. dugg na. Bala mañ fa. dugg na. awa 1. dugg na. awa 2. bala maanaam dugg na. Betty. dugg na. Asufa. dugg na. dégg ma. sama yaay ne te yoru natt. yow sa yaay mën na ne su nattee natt bi dina toog ñaari natt yi natt pour lan xam la laa lay sa yaay ne respecté natt bi dégg maa jàmm bul ko wax moom kay moo def futur bi ndax bi mu amul natt mënoon naa ñëw ci man a tam kenn du ko xam ndax suñu natt bii dañ ciy def sutura ci biir dañuy jàppalante suñu biir kon nag mbooloo mi war ci woon a xaawi sutura yaayam sa yaay waxu la woon loolu war ngaa ñëw ci meddee wax nga waaye métier xaalis baa ngi dem de xaalis baa ngi dem ci kees bi te bul fàtte ne maa yore xaalis bi te ñi ma ci nattal bari nañu te soo toppee natt bi dina dem ba kees gi res dootul am ci dara. waaye nen kees bii natt bi bañ koy sos dimbalante moo tax soo gisee ñuy natt fond de caisse pour jàppalante ñi sa natt yi motul ñu indi ñu jël ci kees gi rempli leen. loolu dëgg la. waaye boo ko toppee it ba kees gi jeex ah man damay wax lu leer ndax mbooloo la. waaw comme nag teggeegul bii di ñëw su indi nattam ñu baare ko. waaw loolu moom mère Dieng la. waaye dimbalante daal tamit baax na ci mbooloo. mbooloo moom
dimbalante da cee baax rawatina weeru koor gi. dëgg soo yàlla waxaatee dama lay alamaan soo waxaatee rek dama lay alamaan sa yoon nekk ci. Alima ne rappel naa la. vraiment ne ñëw na. ñëw na yow it nag. maa jàll. koor gi jàpp na la de. maa jàll ñëw yow moom yaa ñëw. yow na tagoo di caale. ah yow mi war nañ daal seen mi tay de delloo ko leen am bu nu woo dañuy mel. maa jàll nit yi effacé alamaanam amatu fi alamaan amatu fi alamaan baare la gis sa mbootaay bi biñ koy sos yéen loolu minu leen dañ koo sos pour booloo doon benn feebar day am yow mën nga feebar man mën naa feebar keneen mën na feebar mën nga ñàkk keneen mën na ñàkk. dëgg la mbokk léegi. ah mais feebar xanaa yaa yàlla boobu awa. waaye moom yaa feebar nag moom yamut ak lenn moom. feebar daa ñu feebar baa moom feebar la. asalaamaaleykum. alhamdulilah rabbil alamin. lii de mbégte la lii moom mbégte mu réeréeré ci man dëgg yàlla seen jeetaay yii de xaw ma woon leen nii la tëddee ndax bu njëkk buñ mënaan natt ki tuur sama xol bii di daaw ci ñoom ñuy dem ba barki démb ma am jafe-jafe bu rëy loo xam ne gàccee taxaw sama soxna sii génne xaalis bu bëri ne ma ci natt bi la ko jël natt bee ko ko lebal pour sama soxla boobu keroog laa door a xam ne lii de ndeke am na njëriñ ba lii bu leen ko bàyyi ba mukk ndax lii dimbal njaboot la ndax lim ma ci wax ci ni ngeen di dimbalantee seen biir bu leen ko bàyyi mukk lu am solo la moo tax kontaan naa ci lool te maa ngi leen di ñaanal mu jëm kanam lépp lu ngeen ci bëgg yàlla na ko yàlla def jërë ngeen jëf. moo ne sax de maa ngi ko doon laaj naan ko ndax suñu xaalis natt bii ndax mën nañ dem ëllëg ba ci génn bi ya Màkka ndax dagan na wala déet maa ngi ko doon laaj sax laaj yi wax dëgg la loolu moom dimbaliñ ci leeral waaw ndax wax boobu bari na ay werante yu ci am waaye boroom xam-xam yi wér ñoo ko indi lépp loo xam ne mën ngeen koo def ci seen biir te ngeen d'accord ci seen biir nangoo yëkkati jox kenn mu dem siyaare ji Seydina Muhammad ba dellu si liñ ciy bañ kay mooy ngeen jël dajale jox kenn ba pare mu am werante ci suuf wala mu am ab xëccoo loolu mooy li ci baaxul waaye ndem xol yépp ànd nañ ca ñaanal kooku mu dem loolu dara gënu ko bu ngeen ko mënee def ba ñépp seeti Seydina Muhammad dara gënu ko lii moom bu leen ko bàyyi ko mukk waaw nijaay dañ lay dolli sant di la gërëm di la wax ni yow sunu mbootaay gi Seydina Muhammad moom ñu la laaj ndax nañ ko ci mën a ziyaare ji dañoo bëgg a jël sax nag mbootaay gi tuddee ko mbootaayu Seydina Muhammad allahu akbar ndax sunu basan gi murid dëkkee nekk laayeen dëkkee nekk ñaseen dëkkee nekk ñun ñëpp te ñoo bokk bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa léegi nag suñ ko boole bu tuddee ko mbooloo Seydina Muhammad su neexee yàlla yaay doon sunu président loolu moom def leen nii def leen nii Fatou Ngom ana nga def leen nii waaye waxee ci lii ma doole la jóge nijaay ñun njaboot yi ñoo ko bokk ci biir kër gi dëgg la da ngeen di def ñuy def kon lii ñuy def nii yéen yéen a tax ak njaboot gi ñaari loxo to mooy tax tubéy te mooy takk sa dëgg la loola kenn mënutu koo dindi soo leen jàppee fii ñu jàpp fii loolu doomu lañ ci jub alhamdulilah lii am na solo lii am na solo te li wax dëgg la kat ndax léegi jamono dafa naqari bu ngeen xaaree lépp ci ñun toog ca kër ga rek ñuy liggéey di indi li naan day am kii muy liggéey keneen ki nekk consommateur loolu du doxal am réew na ñëpp jóg wuti ñëpp liggéey loolu mooy doxal am réew kon jërëjëf di leen sant di santit borom kër gi ndax Omar Top mi leen abal kër gi ni ngeen fii def lii lu am solo la jërë ngeen jëf lii moom bu mu dakk ba mukk waaw man nag tàkkusaan daf maa fekk ci yoon bi bi may ñëw mbaa yéen julli ngeen ba noppi
nañ jox nañ jub nag jox yàlla li mu moom te ay wàllu waaye nañ jox yàlla li mu moom te ay Allahu akbar moo ne ay jullit biir lañ xanaa seen xel kay moo ci génn Allahu akbar Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin cëy ñi yàlla nañuy mën di fàttaliku waxtu yi ndax mu ngi ci ñoom yàllaa ngi ci ñoom yonent baa ngi ci ñoom alhamdulillahi rabbil alamin waaye tiit gi ñu tiit rek yóbbu na leen biir àjjana ñu tudd yàlla nga tiit ba ne bëreet daw fàtte rek moo la jàppoon waaye yàlla na nga gën a jàppale xeet bi yépp ba ñépp soo ci diine islam te koor gi nga may ñu ci luñ ci ñaan te nangul ñu ko yàlla alhamdulilah